asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne Sama Xalaat TV di leen fàttali yéen a ngi seen programme business wala économie de la semaine wala business de la semaine sax. loolu mooy parce que idée de business lañ fiy partagé dernière vidéo de la semaine bi. comme ni ngeen ko xamee semaine bi professeur ñëw na ci ay vidéo yu bokkul ñëwoon nañ ci wàllum dysménorrhée ñëw na tamit ci li nga xam ne mooy plante de la semaine. wax tam ni ñu koy utiliser ñëw na tam ci wàllum sexualité joxe ci ay conseils yu am solo ci fréquence yi rapport sexuel yi vidéo bi ñu mujjee def ñëw na tam ci njëriñu sungufu dugub bii nag dernière vidéo de la semaine dañuy ñëw ci rubrique économique professeur tey mu ngi fas yéene ñëw waxtaan ak ñoom ci jeune bi nga xam ne tey fi mu dëkk ay garabu nebedaay am na fi. moom ban business la ci war a mën a créer ak nan la koy créer ba mun créer ci daal activité économique. parce que mi ngi dëkk zone boo xam ne garabu nebedaay fi fees dell. mais nee na moom chômeur la professeur kooku moom li nga koy conseillé. waaw li ñu koy conseillé rek Pape. mooy seetaan vidéo bi. ba pare. wala yow mi ko seetaan nga partagé ko. ok léegi bu ko seetaanee ba pare. li ñu koy conseillé waat mooy mu appliqué ko. waaw ñaar yooyu rek bu ko defee moom yàlla mën na ko ci dimbali. dëgg la parce que projet. du dara lu dul idée de projet la. nit ki day am idée bi rek. su amee idée bi après mu exploité ko. mais idée bi fii yaa ngi koy xalaat rek te dafa goo ko moom nekkagul projet. dëgg la donc boo ko exploité nag mais mettre ko en œuvre rek yàlla mën na la dimbali. dëgg la donc moringa. defoon nañ ci vidéo ci wàllu njariñ. dëgg la waxoon nañ ne mooy plante bi nga xam ne moo gën a nekk en vogue sur. dans le monde sax. ci àddina bi ak ci internet bi. mooy plante bi nga xamante ni moo mën ci plante yi moo sut ci plante yi exemple. nga xam ne képp kuy jaay plante. moringa li nga ci mën a jaay mënoo ko jaay ci beneen garab. actuellement loolu la ko yàlla defal. dëgg la dëgg wér la. loolu moom moo am ci moringa. léegi nag. vidéo bi ñu ci defoon ci wàllu moringa doon wax njariñ yi. ñu bëri doon nañ ma contacter. di ma laaj ak yu demee noonu bëgg cee liggéey. ba leen di xam ne man liggéeyuma ci personnellement liggéeyuma ci. waaw awma ñoo xam ne dama leen koy jaay. mais dañoo wax rek njariñ yi ak ki nga xam ne bëgg na koo liggéey. peut-être nag xëy na xam nañ ñoo xam ne ñu ngi ciy liggéey. mais ñun liggéeyaguñ ci. léegi bu ko defee Pape moringa ni ci nit ki mën a liggéeyee. mooy que ni tubaab yi. bëgg nañ ko lool. am ñoo xam ne ay tool lañ fi am fii ci Sénégal. am ñoo xam ne ay tool lañu am Casamance am ñoo xam ne ay yeneen tool lañu ainsi de suite. mais loolu nit ki moo koy ki bëgg liggéey ci loolu mooy dem lijjanti loolu ba xam fu mu ko jaayee. loolu moom du ñun ñoo koy def. nit ki moo koy lijjanti xam fan la ko mën a jaayee. léegi su fekkee mën na ko jaay. baax na su fekkee mën na am partenaire boo xam ne moom daf koy bàyyal kooku di jël si baax na. su fekkee mën na koy jaay poudre bi jar na baax na. waaw ubbil sa TikTok di jaay poudre moringa. kese par kilo par libre. vraiment jeex na. donc mooy business bi ci gën a gaaw bi gën a yomb bu fekkee xamoo kenn koo ko jaay. xamoo nee na noo def ubbi sa page TikTok. TikTok bi yow moringa rek nga ci jaay pour le moment. bu dee ba ci biir nit ñi dina la laaj yeneen nga boole ci yeneen ak yeneen. mais pour le moment mën nga ubbi moringa. di jaay ku bëgg moringa kilo bi lii la libre bi lii la xam nga ko mu amaat nag yeneen transformation yoo xam ne nag boo duggee ba ci biir mën nga ko ci exploiter. muy loolu mën nga ko commencer di ko def ay gélules. ay gélule mooy li mel ni comprimé loolu mel ni téramycine. donc mën nga ko def gélule def ko ay boîte moo xam 50 gélule la wala 100 gélule yaa xam loo koy jaayee. di ko jaay di wax njëriñu vitamines yi. parce que ñun def nañ ci vidéo ci njëriñu kii bi saab-saab bi. bu ko defee nag nit ki bu demee xoolaat vidéo yooyu dina mën di jël vidéo yooyu wala mu jël yooyu di ko wax. di mën ci jaay bienfait yi def ko ay gélule. donc gélule yooyu aussi dina permettre moom mu ko mën di jaay. donc dina ko mën a def tamit jus moringa am na. ñu ngi ci defar ay jus. te jus bu neex la boo xamante ni tamit baax na. mën na ci defar ay jus moringa. mën nañ ci am ay tool. di bay moringa. di ko transformer mooy li ñu waxoon sànq. mën nañ ci defar am na ñoo xam ne dañ ci defar kooku mel ni Mariette bi ma la doon wax dem na ba ci defar ay biscuit. biscuit mooy yooyu ñuy defaree kii. ñi ñuy defaree buy. Mariette moom da ciy defar comme yooyu yooyu ñu defaree buy noonu. amoon na fi taw féexi comme genre boobu. moom it ku mel ni Mariette mooy ëttu nature. da ci def yu mel noonu boo xamante ni jinjeer lay nekk wala buy jinjeer wala buy kese am na boo xam ne day ànd ak moringa. muy saab-saab. donc loolu mën na nekk kon sous forme de biscuit mën na nekk. sous forme de savon mën na nekk. saabu dafay dox. saabu moringa. day dox donc mën nga ko former transformer ko defar ko ay saabu day def. mën nañ ci defar ay crème.
ay crème de moringa mën nga ko def yooyu. ay baume cheveux. crème yoo xamante ni wala pommade yoo xamante ni pour karaw la. yooyu yëpp mën nañu ko def ci à base de moringa. am na ñoo xam ne graine bi rek la ñuy jaay doo graine bi. waaw mën nga koy jaay par libre par genn wàll libre rek yu demee noonu. wala par di ko yëy di ko yëy waaw baax na ci defoon nañ ci yooyu yëpp def nañ ci vidéo donc mën nañ ko def loolu mais tamit nit ki mën na ko transformer def ko ay tisane comme ni ko Marietou defoon moom it nga xam ne sous forme de Lipton noonu lay nekk paquet bi ay 20 moo ci nekk wala 25 wala yu demee noonu nit ñi di ko utiliser mës naa la fee wax ni man mës naa ko yóbbu fële université Cheikh Anta Diop Dakar waa CAMES ñoo war a def conférence mooy professeur de sous région bi ñu invité woon ñu fa ñu demoon ma defoon exposition defe naa sax génne woon nañ ko RTS te man maa yoroon seen kàddu boobu bi tubaab yëpp fu ñëwoon yëpp ak ñi dul tubaab ak ñi dëkk su africain kii bi sous région professeur yëpp nii lañ ma doon range li ma fa indi woon lépp ci moringa mooy dafa jeex si lépp dafa jeex du même jour bi donc deuxième jour bi aussi la même chose donc pour wàll ni kon li ma la wax lu ñu am résultat la lu ñu xam la loolu lañ lay wax nii dafa fekk nag ñun lii ñuy wax Pape mënuñu koo réaliser parce que benn li olof di wax benn taat mënta wax fukki mbaam léegi gis ko daan kii comme que loolu est-ce que du ko def lu tax lu la ko tee def non ñun am na ci luñ nekk man maa ngi ni ubbi naa daara internat yor naa école privée yor clinique leneen loo ci bëgg ma yoolu ko mënu ma yor lépp mënu ma gérer lépp te bi solo partagé pour keneen mën ko def kay waaw loolu la voilà mais da ngay wax nag am na ñoo xam tam ñu yaakaar ne naan non bu amoon xaalis est-ce que lu tax doo ko def non mënuñoo def lépp yaa ngi ci leneen luy dox waaw kay kon lii leneen luy dox te mënoo koo def nga partagé keneen mu def ko waaw kay loolu mooy loolu ci ki comprendre daal ci ki comprendre waaw kay très bien xam nga Sénégal dafa naqaree waxee toujours dama lay wax am na ñoo xam ne maanaam toujours ñuul lañuy xool ci doomu aadama mbir mu ne rek la ciy ñuul la ñuy gis voilà léegi nag bu ko defee ñoom dañuy au lieu ñu jege la laaj la pour mën ci développer am réussir mais duñ def loolu la waajal defoon rek waa ji dafa war a takk jabar waa ji dafa war a takk jabar ay xaritam ni ko dañ la may jabar léegi nag moom nee na bu gisee jigéen boo ne ko kaay ma may la kii mu ni nga ni ko mun la am na jëkkër nga ni ko déedéet mu ni lu ko tee am jëkkër lu mu fi def ba heure bi waaw lu mu fi def ba heure bi te noonu loolu moom jàpp na ni bu amul jëkkër ba heure bi am na sikk bu ci nekk waaw koo du mos am jabar bu fekkee ne ku tas la ku mu lu tax mu tas lu ko fa jëlee bu dee célibataire mu tax amagul jëkkër waaw mu ne divorce mu ne li la moo ko tax a divorce saa yi nee ko jàppale kay yow moom doo dem waaw donc bu ko defee kon noonu lay demee Pape bu ko defee moringa dafa nekk plante boo xamante ni bu fekkee nit ki am na communication rek mën na ko commencer te tey ki ko commencé ki ubbi chaîne TikTok am bu la YouTube am commencé di jaay moringa poudre bi bu yàggee da ci boole buy bu dee ba ci yàgg mu boole ci bisaab poudre buy poudre bisaab bu yàggee day dem ba ci yàgg yeneen transformation yeneen ñoo koy dikk en tête yoo xam ne nit ñi sax duñ la ko wax ak nit ñi li lay laaj ndax am nga nangam nga xam ne lii boo ko jëndee ndox nga indi teg nan ngay def rek bu yàggee ba am sa boutique wala sa magasin donc loo gis ci benn lay commencé dara xëyul sotti ki ngay ñee mu yor magasin bu mag ak lu mu mënti doon moo xam téléphone lay jaay moo xam alimentation la fa mu déparé bu la ko waxoon boo moytuwul yow da nga naan mënta nekk si bien sûr donc petit à petit dara jarul xeeb waaw petit à petit l'oiseau fait son nid yow li nga war a nekk ci li ci des na nga bàyyi ci loxo yàlla am ci constance rek kese ak fulla ak fayda waaw di def nag emballage yu rafet waaw ñu bàyyi loolu xel emballage parce que boo jëlee sama suuf mbara ngaa dem laxas ko ci ay mbuus di ko présenter nit ñi duñ ko xemmeem mais da ngay wut emballage yu présentable am ay design yu rafet bind yi rafet comme photo yu rafet leer naññi nit ñi loolu daf leen di attirer pour ñu ñëw jënd produit bi moo tax ku ciy jaay ak loolu ci mënte di jaay produit bi lu mu baax te présentation bi baaxut produit bi day desee dox produit bi présentation bi bu baaxee emballage yi rafet produit bi même bu desee woon baax day dox parce que emballage rôle bi muy joué du dañ koy def nii rek pour défendre quoi dafa am lu muy joué ci nit ki ni muy gisee mbir mi ni muy jàppee mbir mi ak ni ko mbir mi di attiré moo tax nit ñi nañ bàyyi xel trop ci emballage c'est très important comme professeur ñu bàyyi la nga tàggatoo jërëjëf sëñ jogaay rendez-vous bu semaine prochaine ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen joxaat dig dajaat
dig daje ci beneen yoon. di ñaan yàlla li ñu fi joxe rek yàlla na ko yàlla barkeel. amiin joxewuñ ko ak xol buy bon joxewuñ ko ak nëbbu leen dara. niñ ko xamee noonu lañ leen ko waxee. luñ ci xamit ku ci duggit luñ ci xam dañ la ko wax. donc bu ko defee nag ñaan yàlla rek lu ci waaye def yàlla ko yàlla barkeel. parce que barkeel rek moo am solo. amiin bu ko defee ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah.